ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم الحمد لله رب العالمين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إليه يرجع الأمر كله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب لواء الحمد يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم أما بعد أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابل تي في نحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة من عند الله طيبة ويا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di sunu label TV mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi moo xam ni ci réew mi la moo xam ni ci biti réew ñu ngi leen di jox loxob xol bi di leen nuyu ginnaaw bi nu santete sunu borom julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira ziyaar leen ndokkeel leen sàkku ci yéen ñaanal leen sunu borom yal na yàlla dolli sutura yi xéewal yi barke bi ziyaara kilifa diine yi ndokkeel leen waaye ziyaara wayjur yi nga xam ni ñooñu bokk jaboote ndokkeel leen ñoom it ziyaar soppe yeeg xarit yi am di jàmm yi waaye rawati ñi nga xam ni dañuy bégge seen émission Jilsatu Nabi di jataayu sayduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam fu fi waay ni ci réew mi ak biti réew jagleel ci nuyu sunu mbokk ya nekk ci biti ku ci mel ni Mamadou ak ñooñu ko bokkal foofu ci biti réew ñëpp maa ngi leen di ndokkeel di leen ziyaara waaye Chérif Ousmane Haydara ca biti réew moom ak ñamu koy bokkal ñëpp nga xam ni nee nañ dañuy topp émission Jilsatu Nabi di jataayu sayduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam fa mu nekk ak ñamu nekkal maa ngi leen di ndokkeel ñoom ñëpp di leen seet waaye delsiwaat ñaanal sunu directeur Hadj Makhtar Silla yàlla dolli taxawaayam dolli sutura yi te barkel ko biir ak biti bi jaahi Moustapha ak mboolem personnel bi mu àndal ci liggéey bi yëpp bu ko defee mbokk yi delsiwaat nañu ci suba si ni ngeen ko miini ci waxtaan wi nga xam ni moom la Iblis janoog Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko joxe noonam nga xam ni jamono yëpp maag yéen depuis bu ñu jógee ci gàmm gi ba léegi ci la ñu ne te mooy noonu Iblis yi nga xam ñooy xaritu rasulullah yi parce que ku Iblis génne rek def la noonu yaa jëm aljana moo tax ma wax ni yàlla na nu yàlla dugal ci biir noonu Iblis yi pour ñu mën a doon soppee Seyduna Muhammad yi yu garanti yi sallallahu alayhi wa sallam ma nekkoon ci fukkeel ak benn démb bi ñuy jàng ma wax leen ni daf ca bokk ci fukkeel ak benn bi ko yonent bi laajee sa fukkeelu noonu ak benn kan la daf ko ne mu'minun kasiru sadaqatin jullit bu bari saraxe jullit bu bari lu muy joxe jullit boo xam ni day fekk lu mu soxla sax jël ko joxe ko Iblis ne kooku noonu la ci man waaw sunu borom de tàgg na ay saxaabi ci lan ci jëf ju tedd ju ñu jëf ngir lan lu ñu soxla ñoom gedd ko jox ko ñoo xam ni seeni nawle lañu yàlla tàgg leen ca dañu ñëw Medinatul Munawwar Nabil Moustapha séddale gan yi gan goo xamante ni muhaajir nga rek benn ansaar la jox mu yóbbu sa kër mu jël benn ansaar nag jox ko ay gan mu yóbbu këram ci reer bi ndekete këram reer ba doyul waaja fexe ba naxtaan njabootam ba njabootam tëddi mu wax soxna si ne ko reer bi nag benn dog la da ngay fexe ba maag yow bu ñu toogandoog ñoom fayal lamp bi
yow daal del dugal sa loxo di génne mel ni koy lekk ñoom nga bàyyi leen ñu lekk. Allahu akbar. Moodu déglul bii waa ja def loolu soxnaam defal ko noonu gan ja toog mu fay làmb ca guddi gi ñu bokk di reer ñoom ñu leen di puus reer bi rek mook soxna si gan yi lekk ba suur ñu tëdd ñu dellu ñibbi ñu xëy suba ñëw ci pénc mi toogoon ak ñool màkk sunu borom ne ko maa ngi lay annoncé ne am na ci saxaaba yi ñoo xam ni la ñu gën a bëgg la ñu joxe la ñu soxla la ñu joxe ngir lan jox ko seen nawle ñooñu ñooy ñi nga xam ni fexe nañ ba not seen bakkan ba seen bakkan jiitalu leen wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun te wa man yuqa suqa nafsihi fa ulaika humul muflihun sunu borom ne ko ñooñu dem nañ aljana ñi nga xam ne dañuy fekk li ñu bëgg xool seen nawle soxla ko ñoom ñu muñ loo ko seen bopp jox ko seen nawle Moussa kii xam nga dàq na sama bopp ma la gënal du bañ naa la de kii dàq na way wii de alxuraan wii dàq na way wii waaw ñun nag tey way wi lañ gën a privilégié sama bopp ma la gënal du bañ naa la ñun way woowu lañ gën a privilégié kuy way sax loolu ngay way waaye bu ñu dawee ci alxuraan moom dàq na way wi sama bopp ma la gënal du bañ naa la alxuraan dàq na ko moom lànk na loolu sunu borom bañ na loolu moom ñi mu tàgg na ñoo ñooy taxe wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatan maanaam Moussa si ngeen Moodu nit day fekk li nga xam ne su ko joxee yëg ni joxe naa loo xam ne soxla naa ko lool nga joxe ko pour mu rëy ci yàlla waxuma saraxe loo soxlawul saraxe loo soxlawul amul njëriñ Moussa gis ngeen Moodu noonu ñuy saraxee suñu réew mi saraxe yi du saraxe yow balaa ngaa saraxe yëre day xotteeku nga ñawaat ko mu xotteekuwaat nga ñawaat ko mu xotteekuwaat nga ñawaat ko ñetti yoon mais lii kooka sara da nga naan kay ma sànni ko ci diw da ngaa ma sànni ko foofu xanaa kay diw sa poubelle la rek booy sànni mais yëre bu xotteeku ñetti yoon loo ci saraxe bàyyi ma waay léeg-léeg nga gis ku buubi yëre de saraxe Moussa doo bëgg lu dul ne ko yóbbu ko mbalit ma nga naan da ngay saraxe ji no waxuñu yooyu doo lekkit ba desal lekk bu mënutoo dara ci bool bi yóbbu naa wool ma taalibe bi yow waay yow bàyyi ma waay loolu du saraxe nañu xam lan mooy saraxe mooy fexe ba li nga bëgg yow mais kuy saraxe bi nga yakkee añ ngay tibb bool waaye mais loolooy saraxe Moussa dañu waxante dëgg moo di kuy saraxe bi nga yakkee añ bi ngay tibb bool bi da nga yekk añ yakkaaleel sarax bi waaye waxuma nga lekk ba ñeddi di des ngay dajale ay bool ñeddi nan ma wool ma di koy sarax da nga naan wool ma fi may sotti sama ñamu mbaam na leer waay da ngay wax ñu wool la fi ngay sotti sa ñam mbaam loolu ñam mbaam la da nga ko doon sotti kay demal sotti ko foofu mais saraxe woo kuy saraxe da ngay joxe li nga bëgg bu dee yee da ngay saraxe ca jeesneer ya ngay sol ca ngay génne joxe bu dee lekk ngay saraxe ca la ngay teg pour lekk ko ca ngay génne joxe su dee xaalis it kazalika xam nga kenn xamul sunu saraxi lan la quoi nan lay yoree sama pochette 50 000 Moussa ma ne damay dimbalee ma génne sama pochette xool bee 10 000 yi puus ko yu 5 000 yi ma puus ko xool yu 2 000 yu bële yi ma puus ko xool 1000 francs yi puus téeméeru bee yi sax yu seet dafa da nga koo puus gis ba benn juróom ma coppate ab juróom ci biir pochette ba joxe ko naan damay saraxe man gis nga mbokk yi faaw ñu waxaat leen dëgg lii du ay saraxe faaw ñu xam loolu damay bañ nag ñu dem naan yàlla ana li ma doon saraxe woo maam saraxe lan la mooy nga joxe li nga gën a bëgg ñooñu la yàlla tàgg daf ne wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatan ba pare yàlla ne wa man yuqa suqa nafsi day wane ni maanaam nit bu notul bakkanam du joxe li mu bëgg waaw Moussa nit bu notul bakkanam du saraxe 10 000
romb nit yëkkati 10 000 jox ko sarax day fekk nga not sa bakkan soo ko notul doo ko jox génn ci sa yëre yi jeesneer saraxe soo notul sa bakkan doo ko def li ñu la tibb ma ñu jàpp ne lii nga war a lekk nga xaaj ca digg ba jox keneen loolu boo notul bakkan doo ko def sunu borom ne wa man yuqa suqa nafsihi fa ulaika humul muflihun yal na la yóbbu ñu ci foofu parce que yàlla nee na ñoo texe ñooñu laa d'accord seeni sarax ñoo dem aljana sunu saraxi mu néew mu bari yal na nu jël la ñuy bëgg di ko joxe Moussa mu néew mu bari na doon li ñu bëgg loolu rek moo ci am importance mooy nañu saraxe lu ñu bëgg saraxe daal pour nga mën ko dégg day fekk loolu mu wér la ni ku la ko jox nga jël ko moo tax ci alxuraan sunu borom nee na bàyyi leen di saraxe loo xam ni yéen ku leen ko jox ku leen ko doon jox xanaa day gëmmal seen bët moo tax ci alxuraan yàlla wax na loolu mu ne yéen bàyyi leen di joxe loo xam ne yéen ku leen ko doon jox pour ngeen jël ko xanaa da ngeen di gëm pour jël ko mais yéen du ngeen ko jël saraxe yeneen yi ni nga xam nag moom du ma ko tudd yooyu moom Moussa naa ko fi bàyyi xam nga di sarax nit ñëw lu ne nga wax ko ca wëndeel sa bopp wëndeel sa tànk non yow yaay musiba yow kenn gënu laa yiis lu ne nga def ko ca wëndeel bopp wëndeel tànk jaarale ko si ginnaaw wëlbati ko andi ko mais loolu pour lan la lii pour lan la après nga dangay saraxe non neel damay raye booy taalibi bu ko yàlla dimbaliwul day dee parce que li nga ko jox kenn xamul lan la silmaxa bi bu ko yàlla dimbaliwul day dee parce que li nga liggéey kenn xamul lu mu doon man li nga def laa xamul lan la yow bu la kenn waxul dara sax loolu nga def say gestion rek mën na rey waa ji moo tax ne bul ne damay saraxe neel damay rayee te dama bëgg ñu dimbali nit ñi ci secrètement mais te ñu leen di dimbalee comme ñun la ñu bëgg ku ñu ko dimbalee wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuqa suqa nafsihi fa ulaika hum muflihun yàlla tàgg na ñooñu de sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne def leen mbaax parce que def mbaax benn porte la ci aljana benn porte la boo xam ni da lay dimbali nga dem aljana te beneen bi mooy da lay défendral mboolem say ñawteef yi la waroon a yóbbu safara al ma'ruf baabun min abwaabil janna wa huwa yadfa'u masaari'a as-suu'i mooy mboolem lu ñaaw loo naroon a def yëgoo ne jëf ju baax dina la ci défendre ba dootoo ko mën a def Moussa yëg ngeen ni nit suy saraxe bu yàggee dootu mën a def lu ñaaw ndekete sarax boobu moo koy orienté ba teg ko ci yoonu mbaax te moom du ko yëg bari na koo xam ni yëgoo leen ci saraxe la jaare rek tedd ci la jaare yiw ci la jaare nekk nitu yàlla fekk ci saraxe rek la ko defee parce que sunu borom yonent bi nee na lu mu mere nit su la gisee ngay génne sa alal di joxe rek mën nay fay meram wa sadaqatul xafiy tudfi'u adabu rabbi sayyiduna Muhammad nee na kii dimbalee ci suuf na yëg ni dimbaleem googu muy dimbalee ci suuf maanaam day fay meru yàlla yàlla su meroon loolu da koy fay mooy gis gi mu la gis ngay dimbalee day tax su la meree woon loolu giifal na meram mbokk yi li ñu am nañ ci dimbalee ñi ñu yàlla booleel dafa am benn waay ci masjidu Umar ibn Aasi fa la egsi am benn jigéen buy yelwaan ne kan moo may dimbalee lu ma toggalee sama njaboot jigéen gi waxaat loolu waa ji yorul lu dul yére bi mu sol waa ji ñu ko jigéen ki baal ma kaa ñu ànd ñoom ñaar dem këram waa ji summi yére bi lem ko def ko ci mbuus yootu daal di tarax laayu moom waa ji daal di koy jël ndaw si ne ko am jaayal yére bi loo ca am jëlal allahu akbar waa ji tarax laayu Moodu toute la journée mënul génn ndax amul yére guddi jot mu tëdd julli def ay nawaafilam tëdd fi mu tëdd rek yàlla won ko aljana waa ji di ruumandaat ci biir aljana yàlla won ko muy permanent ci biir aljana di dox ba ci yàgg mu dajeek benn urul ay ni ci biir aljana urul ay bi ne ko man maay sa sarax ba nga saraxe woon ndaw soosu nga lemaloon yére ba jox ko man mii la ko yàlla soppi maay urul ay ni bi waa ji foofu la ximbali ko Moussa
bi mu ximmali koo ci nelaw yi daal di jug yeesal njàpp toog fi mu toog daal di wax lii ne allahumma in kaanat zawjati haqqan faqbidni ilayka fastajaaba rabbuhu mu ne yàlla su fekkee ni soxna si nga ma woon démb su fekkee sama sarax bi dëgg la ray ma fii bu ma bàyyi ma génn néeg bi Moussa ci saase la yàlla rey waaji ci saase waaji dee mbokk yi lu ñu ciy dégg mooy ndekete ku saraxe bu nëbb am nga aljana te yëgoo ko mooy ku dimbali nit ci suuf yëgal ni am nga aljana mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'ati habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un alim mbokk yi noonu iblis boobu daal di fukkeel ak benn bi mooy ki nga xam ni julit la ba pare bëri yool lu muy saraxe bëri lool lu muy dimbale mbokk yi maa ngi ñaan kenn ku nekk fexeel ba habitude melokaan woowu pour nga mën a bokk ci noonu iblis yi mën a dem ci biisu Seyduna Muhammad ba nga xam ni ku fa tabbi aljana maa ngi teg foofu baaraam mbokk yi waxtu wi dab na ma joxaat leen rendez-vous suba ñaan sunu borom yal na la defal ñu dégg ak topp bi jaayi seydil wujudi sallallahu alayhi wa sallam su subaa maag yéen ñu dikk ci fukk ak ñaareelu noonu iblis bi iza aradtum salamatal ardi fattabi'u muhammadan wa riwayatal mu'min gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp sama jigéen yaa Xadi Juuf maa ngi koy ziyaarawaat assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa man adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu